ñu bàyyi maam Abdou moom tam mu yëkkati ay ayat maam Abdou bismillah. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون صدق الله العظيم. لا إله إلا الله. ما شاء الله صدق الله العظيم. xam naa ne di ngeen ma gaañ rek gone yi tabarkàlla yal na yàlla barkeel leen yal na barkeb alquran wàcc ci seen kaw
xol yi sedd na lool xol yi féex na lool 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 wax dëgg njàng mi daal macha allah xam ngeen ne xale yi ak coono gi ñu toggoo jóge diggante foofa ba fii te teewul seen njàng mi mel nii ak condition ya ñu nekke ak situation ya ñu nekke la muy jafe-jafe ci ñoom la muy metti ci ñoom teewul gis nga leen macha allahu taala ñii ku leen jàppale yàlla fay la kenn mënu ci dara yal na yàlla taxawu leen